fii la sëñ Abdal gane jamono sëñ Soye bu sëñ Saliou sëñ Mbacke Madina fukki doom yooyu nekk Xuru Mbacke yëpp fii lañ gane jamono mooy kees yi fii lañ gane jamono ku ci wàcc liggéey ñu bu la Xuru Mbacke dégg nga ñu wéttali seen waajur woo Mame Balla Abibulaay dégg kon kees gi kees wàccuwaayu ngëneel la kër gi yëpp wàccuwaayu ngëneel waaye keroog bi nga xam si yabal na fare di nga demal woon ma fare yi soxna yu ñëw bi ndaw li demee fekk na ñu mu leen sëñ bi ne la ngeen ñëw wuy su ko ñi dañoo dem di waaj yi di sangoog di tuwaat di pour nga wuy sëñ moom soxna Njaxate si la moom bi ndaw li ñëwee bi ne kaay leen wuy sëñ bi ne ngeen wuy su ko bi muy dëppaat di dem moom dafa topp si gannaaw moom moo am tawfeex bi ñëwee fekk sëñ naa Jibril fii ci néeg bi fii mu toog ak tedd waaw ngay xam ni laata ñee di ñëw fekk na sëñ naa Jibril dem bi ñoom bi ñu ñëwee mu ne ah sëñ naa Jibril laa bëggoon ngeen gis ko rek ndax moom ndigalu ko fi yéen amul jot a nekk kenn moom kenn même sax Njaxate boobu moo ko gis te li ko may mooy farlu gu mu farlu woon kon farlu dafa bokk ci liggéey sëñ Tuubaa kon yàlla na yàlla defal tawfeex fii nag mooy béy tërësool fii néeg bi fii la yoon ci àll galesee yoon ci àll ma galesee sëñ Tuubaa am fekk moom fukki fan ak juróom nga xam jëriñ ma fi nekk tamit sëñ Sall jëriñ ma fi nekk at mu jot dana ñëw fi am fukki fan ak juróom nga xam ni sëñ Abdou Khadir sëñ Moutala gouvernement ko soxla da nga ko fekk si fii ñëw ziyaare si kon fii wàccuwaay ngëneel la lu ngeen bëgg rek ngeen ñaan ko fi parce que leen ngeen bëgg kees gi ngeen gis nii zeng bi moo dox seen digg foofu mooy kees yi jinn yi fii la ñetti téeméeri ndaa yi nekk fukk ak ñett sëñ bi daan wax den ko rooti ba leen ci naan ndax ñu koy naan ak yéen bokk la kees gi waaw mooy diggu kër gi moo xaajale kër gi waaw moo tax kër boo xam yaatuwaay kër gi yaatuwaay bi ñetti téeméeri mètre la ci yaatuwaay guddaay bi genn wàllu kilomètre waaw 300 sur 500 mètres carrés kees yi gis nga kees li benn kees la ci kees yi man la juróom benn fukki kees kër gi 65 carré la ko def sëñ kees bu ci nekk sëñ bi doo fa bakkanam lu mu def rek am na lu mu ci jublu loo xam diggante ak borom wala diggante yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaw kon ngeen xam ni sëñ Tuubaa tamit dañ koy doyloo wóolu ko yaakaar ko dégg nga sëñ Moutala li mu wax nee na wërsëg yi bu doon fukk la juróom-ñeenti ak xaaj bi lépp mi ngi ci loxo sëñ Tuubaa yoon ci Yàlla jox na ko sëñ Tuubaa te nee na jox ki nga koy jox ñun ñi rek ñoo tax mu jox ñu ko kon nañu doyloo sëñ Tuubaa yaakaar ko wóolu ko te di ko ñaan lu ñu bëgg bu leen yaakaar ne affaire yi Amérique la nekk wala Italie dugg ci gaal yi rey seen bopp wala nekk di sonn déedéet wala dem ci bëri bi di ñaan ay naan fii toog fii di ñaan ay milliards da ngeen di ñaan paju aajo ak ñan ñu bokk ci suñ Tuubaa di liggéeyloo suñ Tuubaa ku mu liggéeyloo moo la jox jumtukaay suñ Tuubaa ku mu liggéey la jox la jumtukaay moo tax gis nga doomu suñ Tuubaa ak ñi fi nekk ku ñëw rek taas yaa ngi seet buntu boo liggéeyal suñ Tuubaa waaw kon yëf yi foofu la nekk kon nañ doyloo suñ Tuubaa te xam ne lu ñu soxla yàlla mi nekk Amérique yi fa fee moo nekk fii am na ñu nekk fii mësu ñoo génn Sénégal te lu ñu bëgg lépp ñu ngi koy def fii kon ngeen di ñaan yàlla doyloo sëñ Tuubaa di ko ñaan ci baaxam ak darayaam ak maqam bi ko yàlla bay mu sëmbatal wërsëgam yooyu jox ñu ko fii ñu nekk fi te duñu sonn ci lu ay benn coono bu ñu sib dégg ngeen ñu sàmm suñu taay bi te gën a doyloo nag ku fi nekkal sëñ Tuubaa ñuy bàyyi xel ci moom